Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci. Serigne Cheikh Salih mi génn àdduna yàlla na ko yàlla yërëm xam naa li ma dal ci moom dina dal ñu baree bari xam nga ñun ndeke dañuy nekk ak ay kilifa diine yoo xam ne ñu am taxawaay la ñuy jëf ay jëf yi kawe lañ te duñ leen xam souvent xalifa général yi siiw rek comme xalifa général li ci mel ni ñoom sëñ Muntaxa sëñ Maaxi sëñ Mbay ñoom rek la ñuy xam ndax ñoom ñooy siiw télé ak rajo yi ñoom la ñuy wane lu gën a bëri ndekete jëmm ji mu ngi doon amal ay liggéey yu am solo di taxaw ay daara benn mbokk mu ñuy wax sëñ Xaadim Ñëng moo ma ko expliqué tey ci ngoon loolu moo waral ma def vidéo ci la ma expliqué lu bari ay taxawaayam ba ci jumaa ji nekk Mbuur ndeke moom moo ko tabax te mu ndroog jumaa ji nekk Njaareem jumaay Tuubaa ji amal na ci ay taxawaay am solo addiya yu am solo yoo xam ne joxe na ko ci waaye tamit taxawaayam ci ay daara limal ci ay daara yoo xam ne tudd na sax benn mbokk mu nekk Thiès moo xam ne ndeysaan dafa amoon problème mu daara sëñ bi moo ko mën nga ne moo ko financé jàppale ko ba daara ji tey mën nañ bañ a tudd turu daara ji mais macha allah ak yeneen daara mais li ma gën a yéem mooy taxawaayam ci alquranul karim am na ñu ma expliqué ñoo xam ne problème mu dëkkuwaay lañ am moo leen dimbal bañ am fu ñu dëkk ñeneen ñi problème mu ndox mu taxawu leen ci sans compter nag daara yi moom ni muy daara yoo xam ne moom moo yor seen dund ak ni muy taxawoo jàngalekat alquran yi ak jàngkat alquran yi ci laa ne ñun ndeke dañuy dox ci erreur xam nga man sama classe gi dañoo xaw a yor esprit critique ñun daal souvent dañuy jàpp ni yenn xalifa yi dañuy toog ñuy noos ñu leen di jox xaalis rek jeex na mais amuñu benn njëriñ ndekete yoo am na seen biir ñoo xam ne ni ñuy taxawoo alquran foog na trek weesu na ko loolu moo waral ma ne kii wax dëgg yàlla ñun ndeke dañ ko réeré woon yàlla na ko suñu borom taxaw xam nga souvent ñun man li ma xam ci moom rek mooy xam nga lu gën a bëri da ngay dégg ñu ne moom mayoon Sonko xar xaw ma mooy sëriñu Sonko daanaka loolu rek ngay gis man loolu rek laa xam ci moom mais yeneen jëf yi mu doon jëf yëpp xaw ma ci dara lii moo ma daloon ci Cheikh Mouhidine Samba Diallo xëy na nag man maa jooyalul sama gëstu jëmale ko ci wet boobu su ma la waxee Cheikh Mouhidine Samba Diallo ba mu génnee àdduna laa koy door a xam mosoon naa def benn vidéo may wax ni ci sëñ Abdou Lahad Sane sax laa ko doon def ma ne ñun ndax ba ma demee ba découvrir xam-xamam ak ñi nga xam ne noonu la amee ab dégg ci diine rawatina ci mazhab imam Malik ci laa ne ñii dañ leen war a promouvoir wane leen mais souvent Sénégal xam nga da ngay génn àdduna ñu lay door a xam mais jëmm ji lu mu taxaw ci ay daara taxawu ko ci ay nitu alquran moo tax damay faral di wax ni aaya bi suñ borom di wax ni inna allazina yatluuna kitaba allahi wa aqaamu salat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur dafa daje ci moom dèjà dafa bokk ci ñiy jàng alquran di joxe sirran wa alaniya ci li nga xam ne suñ borom mu ngi koy wërsëgal taxawu ci ay daara ndax ki ma ko wax mën nga ne ci peggam la yaroo du ñàkk am nañu ko xam sëñ Xaadim Ñëng moom jàmbaar lool moom tamit ci wàllum daara moo tax Sénégal wax dëgg yàlla ñii bu ñuy dund lañ leen war a wane xëy na nag ñun ñoo joyelu suñu gëstu jëmale ko ci wet googu xëy na ñi nga xam ne nekk nañ ak ñoom dinañ xam lu bari ci ñoom waaye sama classe bi duñ xam su ko defee mën nañ xëy sax critiquer leen wala dal seen kaw te duñ leen xamal dara te ñun loolu la ñuy jàpp dañoo jàpp ne xalifa yi moom dañuy toog rek ñu leen joxe addiya mais amuñu benn taxawaay bu am solo ndekete yo mbir mi demeewul noonu moo tax yàlla na suñu borom xaare ko àjjana te baril ay kemmam wax dëgg yàlla liñ ma expliqué ci dundam am na solo lool wasalaamaaleykum wa rahmatullah